ci wàllu chiffre rek dañ lay daan ci laa xam ne nag Farba day dem kaso. ci nga xam ne Farba day dem waaw parce que si jinn bi 2 la procès ba dafa taxawu 2 chiffre 2 nag li muy wax mooy xawaa iyu mooy ngelaw force du vent nag moom muy ngelaw xàmmewul borom daraja xàmmewul tabax xàmmewul jàkka xàmmewul église xàmmewul xobu garab xàmmewul këyit moom lu taxaw ci kanamam rek dalay falaxe jàll. moo tax nag ma ne Farba génn na sarax Farba am na gàllaaj waaye nag gaa yi yóbbu nañ ko foo xam ne li ñu naan kullu ajjee ko ëpp doole waaye fi ñu ko yóbbu ci wàllu chiffre bi dami yeeg moom moo tax moom falaa budda day dugg. alors ak lu mu bëri gàllaaj nag. dinañu ñëw donc plateau la tey bu spécial boo xamante ne bii donc dañuy waxtaan di relax ak li nga xamante ne bii rek mooy Café Touba après ndogu mais aussi ki nga xamante ne bii rek mooy Serigne Mame Cheikh Misaan tey bëgg naa wax dëgg yàlla ñu bari mu leeralal Misaan bi ñu bari ñi nga xamante ne bii bëgg nañu xam exactement lan mooy Misaan mais point bi may dugg Abdou Khadre donc yow laa doon xaar rek. vraiment ci point bi nga xamante ne bii moom la ci laay dugg mooy. Marième Faye Sall. tey wax dëgg yàlla audio bi nga xamante ne bii def na ko Serigne Mame Cheikh mu nekk audio bu gudd boo xamante ne bii mu ngi ci expliquer lu bare yoo xamante ne bii mën nañu wax ne ay naqaram la ndax Mansour Faye mi ñu teree tukki. waaw xam nga loolu mooy partie 2. ci sama diggante ak yow. ndax émission bi ñu fi defoon booba ñu ngi tolloon ci faasu woowoon waajuram bu jigéen muy yaayam ci wàllu yoon. moo doon dernière émission boo xam ne. effectivement moom lañ ci mujjee woon tournée. effectivement waaye tey bu ñu demaatee ba moom mi nga xam ne mooy wax na ko sax ci biir waxam. mooy barki dem mooy njaay ay weer woo nañ lu tolloog 9 mois sama yaay beneen bi ci topp ñu daal di woolu téye sama mag mu bañ a tukki. loolu nag moo doon dëggal révélation bi nga xam ne moom lañ fi mujjoon def mooy li ma doon wax ne diggante APR ak Pastef chiffre 3 bi leen séparé li muy wax nag sëñ Bamba mooy diggante boobu léewtoo moo cay nekk léewtoo boo xam ne nag lu mu yàgg-yàgg bëgg bëre bañ bëre te yàggoon naa wax ni képp koo xam ne bokkoon nga ci régime président Macky Sall na nga defaraat sa toogaay te xam ni loolu ñu naan sijjine muy prison fii laa waxee woon ne prison yi danañ fees te boobu interpellé wuñu woon kenn tëjëguwuñu woon kenn nga ko de ne woon nga ne prison yi dinañ fees maam Cheikh nga ko waxee woon waaw fii laa ko waxee woon mooy prison yi dinañ fees dana bëri ñoo xam ne tey dinañ dem sijjine ñenn ñi tamit wax loo xam ne bi ñu leen woowee lu jëm ci wàllu diffamation indil preuve du ñu mën a indi preuve ñu tëj leen ci kaso bi loolu ñu ngi ko waxee woon ci plateau bi ma ne nag dinañ woo ba woo ku ñu foogut nii dinañ ko woo loolu laa waxoon dinañ woo ba woo ku ñu foogut te kooku nag ñu woo te woo ku ñu foogut boo xoolee yëf yi ni muy déroulé nee naa ku fekk ku ñëw dugg ci biir kër Bamba fekk doom ji mbaj ko fekk raq ji mbaj fekk jànk ji mbaj ko fekk jatbaat ba mbaj ko kan nga bëgg wut mooy borom kër gi ndax nee naa wiiri yi li muy bëri ñi ñuy interpellé yépp taxuñu leen jël ki leen tax a jóg nag mooy ki fi nekkoon di njiital réew bi di président Macky Sall moo leen tax a jóg waaye Farba yëpp ndax nee naa 7 personnes la yoo xam ne moom la gars yi di diir am na 7 personnes yoo xam ne dinañ dem kaso te ñooñu la ñuy diir viser leen yoo xam ne bi ma misaan bi wane mooy dinañ leen dugal kaso waaw 7 personnes la 7 personnes yi Farba ci la ak président Macky Sall moo leen 8e. Allahu akbar. kon chiffre 8 ba taxaw na de. waaw chiffre 8 ba day ñëwaat président Macky Sall moo leen mottali 8 bi ma koy wax nag booba jëleeguñu ñu bëree bëri Lat Diop duggul moom ca 8 ci 7 yi la kii nga xam ne mooy Farba dugg na moom it ci 8 yi la ak ñeneen ñoo xam ne tey tëji nag dina ëpp loolu te am na ñoo xam ne sax dugg nañ ñu interpellé leen ci suuf te dañoo amul bayre rek amoon lu ñu géré woon ci réew mi. kon le fait que nga ñuy wax nañu dinañu woo ba woo ku ñu foogul président Macky Sall moom nga bëgg a waxal. waaw kañ moom laa doon junj mais mbir nag day dem ba tollu fenn foo xam ne la nga doon junj ay weer bu demee nag ba sës da ngay daal di interpeller ne jëmm ji moo leen mottali 8e boobaa dootoo codé da ngay jaar ca digg ba te foofu lañ toll nag phase boobu lañ toll Sëñ Bamba. phase woo président Macky Sall yow loolu am nga ci yaakaar wala misaan bi wane na ko mais carrément dinañu tëb song parce que itam boobu ak tey ñu ngi koy wax spéculation yi mu ngi bëri ñu koy dégg de gauche à droite nañu dem jëli ko tey audio Marième Faye Sall bi ku ko dégg xam ne wax dëgg yàlla am na luy waaj a xew. waaw parce que bi ma naan ñii ñëpp ku fekk gone dóor ko noggatu ña nekk ci biir kër ga bàyyi ba ngay wut. booba Marième Faye Sall génnagul
dëgg la waaye fi ñu jaar ak damier yi boobu ba léegi ñi fi nekk di régime bi jaar nañ fu nekk gars yi na teg waaye am na foo xam ne bi ñu ko interpellé rek dafa am ku réagir. te tekkaaru président Macky Sall moom la ñuy jeex. te bi ñu amee ku ñu laal rek daal di réagir ndax laal nañ ki nga xam ne doomi xolam la ndax dafa am wala du xal bi ak wala du sul bi. mooy doomi ndigg ak doomi xol. waaye doomi ndigg président Macky Sall mooy Amadou Sall. waaye doomi xolu président Macky Sall mooy Farba. waaye laal nañ ko mun a teg mais bi ñu interpellé ki nga xam ne mooy Mansour Faye rek. ki gën a jege président Macky Sall di lépp président Macky Sall muy soxna Marème Faye Sall da ngaa gis ne dafa réagir ca saasa. te na mu waxee tamit ku ne dégg na ni laal nañ ko te it na mu waxee tamit ndax nee na dinañu jaral lu ne. kon li ma doon wax naan diggante Pastef ak APR xeex la buy jolliwaat parce que chiffre ci laa waxee woon ba indi Senghor Mamadou Dia chiffre 3 bi leen boole woon indiwaat diggante APR ak Pastef chiffre 3 bi leen boolewaat ma ni nag ñaar ñi moom. te booba demoon nañ sa ba yaakaar ni kenn dootul tëj ñii lu ñuy xaar duñ leen song ñemewuñu ko wala nangam waaye dañoo dem ba mu yàgg rek mel ni dafa amaat beneen combat boo xam ne lu ñuy gën di dem rek muy gën di yàgg ñuy gën a gis diggante APR ak Pastef ñu tàmbaliwaat. kon xeexu Ousmane Sonko bi mu daan xeex tànk ci daan jàppale jeexagul xeex bi jeexagul. jeexagul day doo ko tàmbali. te loolu bu ñu demee ba ca kanam sëñ Modou Fall mi mu sëñ Safa Xari Seck mu sëñ Modou Safal dana ci gën a duggaat maanaam ci wàllu horoscope am indi maanaam diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko lan moo leen di boolewaat ak ban mois la ñuy tollaat yoo xam ne bu ñu fa tollee dinañ. ah bon waaw beneen xeex lay doon boo xam ne coow yow yaa ngi def ay révélation kon xalaat nga réew mi jaxasoo waat ëllëg gi si biir comme ni nga fi jaxasoo woon en 2021 je me rappelle bi ñuy toj lii di Auchan yi wala itam bi ñuy defar yenn yi yu bari ci réew mi da nga xalaat réew mi ne bu moytuwul wala bu artu amul mën naa jaxasoo waat ci diggante Sonko ak Macky Sall. waaw loolu moom falaa budda la ku leen mën di jiboolee tamit yàgg naa ko wax lu ñu niroo lu ñu naan protocole ñii naan sans protocole ñii naan jiboo nan ñii naan nangam la daje nañ ca pale baak yooyu loolu forme la waaye man fond ba la ma wane mooy diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall moom loolu coow lay doonaat xeex lay doonaat loolu moom du ñu mës a jiboo duñu mës a jiboo xool naa ko ci forme xool ko ci fond mais duñu mës a jiboo xeex rek ñoom ñaar duñu laalante audio Marième Faye Sall est-ce que mënul déclarer coow li waaw audio bi tamit loolu dafay am loo xam ne bi ñu koy wax booba ñun xam nga ñun bu ñu xasee ba xool ba gis forme bi rek fond bi moom dañ koy bàyyi mooy yenn risques yi may génn di ko wax te su ma ko mësaan a wax day am ñoo xam ne dañuy wax ci commentaire bi kii moo dàq nangam kii moo dàq nangam di ko déggee te fekk na man mi koy révélé nag ñeme naa fañ jëm ndax xam naa ni lu mu yàgg-yàgg forme dafa am espace am temps waaye lu mu wiiri jaar gauche jaar droite jaar penku jaar sow fu muy mujj mooy ca arrivé ba rek ca arrivé ba mooy diggante président Ousmane Sonko ak diggante ancien président Macky Sall dinañ ami jafe-jafe dinañ am coow du rëy rëy te loolu mi ngi ci ndax président bii fi nekk di PM acte yu bëri yu muy teg da ngay gis ni kii moom digganteem ak président Macky Sall moom loolu ndax am nañ problème wala jamono jii ndax maroo nañ sax mooy ndax géej gi am na ndox. coowal Adji Sarr gis nga mu jógaatam déet. fii laa ko waxee woon nee naa day ñëwaat moom coowal Adji Sarr bokk na ci dossier yoo xam ne danañ ko tegaat ci table dana judduwaat waaw te it coowal Adji Sarr fii laa ko waxoon dana kiiwaat te li muy saxaar ci suuf di tàq ci suuf te doomu aadama yi séenaguñu ko tàq-tàq yi wala jeexintal bi bu nu doxee tuuti nga gis mu tàmbali tàq-tàq bi ñu tàmbaliwaat di ko gis muy problème. ndax président Ousmane Sonko la yàlla sunu borom defee ci sifaatoom ci melokaanam ci biddéewam mooy loo xam ne ku ko dóor mu fayu loolu dama koy bàyyi parti boobu noonu diggante sëñ Modou Fall danañ ñëwal lan mooy nelaw ci président Ousmane Sonko ba tax na ku ko pes mu réagir ca saasa. baax na kon ma dugal sëriñ bi la ñu dellu si waat ci yow Fall surtout Cheikh Ibrahima Fall boobu itam yaakaar naa ni xam-xamam màcc loolu jëm ci wàllu biddéew tey lii sëriñ Maam Cheikh Fall wax ci diggante